itam ma jaarale ci sama cadre ci live bi di len wax ne len dafa wara leer tay budul le PDS muy le groupe liberté et démocratie and ak président Pape Diop and ak président Mamadou Lamine Diallo Tekki and ak président Moustapha Girassi and ak président Mamadou Diop Dekroa ni le groupe liberté et démocratie bu len yaakar fenn yuxu tay budé dañu nek bir assemblée nationale di taylé sunuy bakam man duma bëgg kuy tok ci ben internet di wax sama mentor len luma neexul muy le président Blaye Wade ndax man kat limay bëgg sonko limumay bëgg ah xam leni Ablaye Wade mako gënal ndax Ablaye Wade moma def ni ma mel Ablaye Wade moma tamu ci fagn ma wara tamo mënon ma genn ci listeum duggal ma assemblée nationale capacité bu nit ci xol ci man ba dima bëgg rek sama jëmmi bop ji la waye nak sama mentor moy Ablaye Wade dama bëgg ngeen xamni motion de soutien bobu mu defal tay Ousmane Sonko daf ñu revigorger daf ñu defat benen engagement donc nak ku nek ak sa lecture kuy fekk nit ñukoy massé kep nga koy jiñu chay chay mën nga fekk message bu plein de sagesse nga def ci ak chay chay le message du président Ablaye Wade est plein de sagesse c'est un message d'un grand quelqu'un qui a combattu def opposition pendant 26 ans gouverne pendant 12 ans tok tay ci opposition bi né namuma dara buguma dara delu wat yeen ñi nga xamanteni yeen ay samay dom ma delo wat len ci nguur président bobu tay mo genné message yemb ci goudi am ay xalé comme ni ma kay waxé toujours yu jog duggu ci internet bi xam len ni xex bi bir assemblée nationale mbéd bi yeen la mais bir assemblée nationale ñun la té li ñenn ci ay xalé di wax ni ay xalé di wax jélé wuñ ko ci Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko nak mamam wajuram pal la dëkk digënté pal ak raw ak ganjol moy le ganjol ab Ousmane Sonko sotu Ablaye Wade sepp bu nek mamam da koy yedd dama né dans les foyers religieux les plus reculés du Sénégal certaines langues tirent vers di wax nan Ousmane Sonko waron na dem warul dem musuma wax ci live tay damay wax ndax dama gis yo xamantene dem ci internet bi metti na ma torop te metti gi mo metti dama bëgg ngeen xamni nonu la metté ñu bari mais metti wul tellement parce que les auteurs yi nga xamantene ñoko def climatiseur les auteurs yi nga xamantene ñom ñoko def nekkuñu ñi nga xamanteni ñoy wa pastef ay faux profil yu ñuy créer la xamna ko bu baax Aïcha Keïta xamna des gens qui ont créé des faux profils d'Ousmane Sonko pour insulter wat mais kuko def sa yaram dina tang beccëk ndax ñun engagement bi nga xamanteni mom lañ am buñ ci delu ginaaw te l'engagement que nous avons non seulement engagement ou jappale président Ablaye Wade la mais ñun engagement bi ñu am engagement la bo xamantene dañ ko jël pour un Sénégal nouveau dañ ko jël pour li jeex ci Sénégal tay suma neexon ma delu wat ginnaw wonat len li nga xamantene mom mo xew place de la nation mom mo xew bi centre ville mom mo xew fi nga xamantene mom moy buntu assemblée nationale il me semble que ce pays n'a été jamais comme ça en matière de sécurité nit ñi tit seen fi di dem yow da ngay yakamti def li ngay def sax ba genn tay pour woné ni que ni le président Ablaye Wade dafa cohérent ci limi def torop liste 8 personnes yi nga xamantene ñoy wa benno bokk yakar génné nañ ko légui ci table ji parce que xamone nañ ni affaire bi da doon tang parce que xex commencé won na am ciow am commencé won na am ñu xamni affaire bi non tang ñu nopi lo wat seen nit yépp daldi olbatiku
dadi né dañuy génné ñom présenter sen liste 8 pour tuer le taureau hein ñu la né xaral ñu génné suñu liste 8 personnes ñun ñu won len né len nous sommes cohérents ci li ñuy def nous n'avons pas donné de liste et c'est à voir même si le combat ne va pas s'orienter autrement que baña bok ci ay commission yo xamantene commission ad hoc bo xamni commission bu tekiwul tous le commission de corrompu d'avance et je félicite aussi l'un des députés hein de la majorité même étant du Benno Bokou Yakar Abdoulaye Wilan il a osé défendre ce que nous avons défendu parce que top dossier bi du yoon dossier bi est d'une vacuité tout simplement xam nga incrédible yow procureur porter contre plainte contre X yow nga né légui man damay porter plainte contre Ousmane Sonko waaw kay xana lolu moy Sénégal bu jeex yow kay procureur néna man je porte plainte contre X après vous avoir demandé peut-être la levée de l'immunité parlementaire d'Ousmane Sonko mais nous question au préalable biñ demandé lo règle je félicite l'honorable député Aïda Mbodj ci taxawayam je félicite l'honorable député Mame Diarra Fall ci taxawayam I'm self je félicite l'honorable député Cheikh Mbacké Cheikh parce que lég lég dañuy wax Cheikh Mbacké nit ñi japp benen Cheikh Bara Dolly Mbacké mi nga xamantene moy président groupe parlementaire parce que dafa yëkëti kaddom rek ab député ni ko tu n'as rien compris mané ko boko waxate ma tégal a lolou dafa lèr man kuma andal kèn dula yëm ñom kay taxaw nañ jign ma l'instituteur public ci aduna bi ba ñëpp def ko légui mom ni lay doxé rek suñu ma toñoté rek ma wad sen kaw mu nek la nga xamanteni tay ñun ñëpp war nañu mëna taxaw taxaway bo xamanteni taxawayu citoyenne lay doon taxawayu nit ku djup lay doon mais seigne cheikh yang ko gis auto yang gis auto seigne cheikh han kon tourner dugu ni ñu genn dem jëlat suñu wuti si juma bi bon ma ngi ni di traverser gaay bo té dakar mo ngi ni je dina len ko mot waaw fi moy 100 mètres carrés yalla nci yalla mussel yalla bu fi kenn dugu ci la lutte ne fait que commencer inshallah mur bi yalla dina ci mussel domou casamance bobu yalla mën na ci mussel domou pal bobu yalla mën na ci mussel domou senegal bobu yalla ci mën na ci mussel setu ablay wad bobu ci barke juma bi ñuy waja traverser hein yeen ñep ngeen xam ko ci barke mam yi ak saba yi ak cheikh yi yalla jappelé senegal yalla jappelé ñu may wax ni fofu je félicite encore tous les honorables députés de l'opposition soit Marisol Ndiaye ma petite fille hein qui soit muy ñi nga xamantene moy la l'honorable député Yaymane Albis que je ne cesserai de remercier hein je félicite aussi l'honorable député Toussaint Manga qui est venu hein prêter main forte donc gaay na ngeen japp ni combat bi ci biti yeen la ndagam danañ len ko permettre mais xam len ni combat bi ci bir ay doomu Ablaye Wade la combat bi ci bir ay setu Ablaye Wade ñokoy def combat bi ci bir ñun la ñun les dignes fils de Wade fexel len ba nak seen xawma faux profil la xawma lan la vous leur répondez à la minute qui suit parce que nak ñun duñu nangu kenn kuy manquer de respect suñu kilifa suñu pater notre amour notre bien-aimé père suñu papa ji ñu amul kudul mom ki nga xamantene buguñu kudul mom ki nga xamantene yaakaruñu kudul mom buñu démé ba tit ba défé né président Ablaye Wade du wax rek mu génn wax mais limu wax le message lisez le bien Il y en a qui traitent de faiblesse. Waouh!
parce que man tay ku xamé né boma togné xeyna ma ma tang xol saga la saga sama faiblesse la waw man na am xam nga lima la wax man na am ko xamantene tay hein xeyna dama febar té fi may dem xeyna man na ma fa fek def ma lo xamantene du bok ak man sama xalat ci dem faju fo nu mu mel lolu faiblesse la fa forme yiñ ko mëna trans forme yiñ ko mëna transformer forme yiñ ko mëna définir bërina mais ñi nga xamantene ay say say lañ yu bëgg transposer le débat du président Ablaye Wade fenen lo ñooñu lay waxal ñu tecc sen ndiogu mbeurex ñeek parce que président Ablaye Wade ne reculera jamais dans son message et puis le message il y en a qui disent fake news bu ko ken bind Ablaye Wade bind ko le message ay way kan mo ñëmé bindal Ablaye Wade mi ci dans de la mer kan moko sañ personne n'ose le faire té nak ñimay dégg ci internet bi ñukoy gëna argumenter comme niñ koy waxé argumenter seeni argument hein diko gëna wax ñooñu ñoy ñi nga xamantene demb seeni mentor dañ dan bind au nom de Ablaye Wade Ablaye Wade jox leen message ni leen joxé leen ko ci wa PDS am ñu nek ci suyu bir encore di wax ni message bobu hein valable parce que Ablaye Wade signé wuko man fekke na lolu fekke na un message donné par un secrétaire général adjoint am ñu taxaw ni message bi Ablaye Wade bindu ko fekke na un message donné par un ancien ministre un message de Wade am ñu taxaw ni message bi Ablaye Wade bindu ko bayi len yoyu yoyu doxut Ablaye Wade ken ñëmé wuko fenal ken ñëmé wuko naral ndax Ablaye Wade kat xaar mo wax la wote téléphone ci radio ni defuko muy dara mën na xey subatel wote ci téléphone ndax famu nek mo fa nek mën na xey subatel wax ci radio yi ndax radio yi kat ma ngi comme ni may waxe gew rek Ablaye Wade bu ko nexé mu tok birom def live ben cellule de communication Ablaye Wade sañul genn man de man mam jaara fam la wax suma jotone lettre bu amul signature Ablaye Wade munama dakna la ci PDS ma jël dama nan deug la dama nan deug la Ablaye Wade ne signe que ses nominations suy signer da fay signer sur ses nominations manam mam jaara fam nomena ko PCA beurep sang day am cachet am signature mais un communiqué d'Ablaye Wade n'a jamais porté de signature kholal lâchez nous les bottes bayilen ñu ngir yalla ak yonent bi ci waxu Ablaye Wade da ko wax Ablaye Wade nam ko waxe message bi ku nek noko transposer noko jappé c'est ton problème le plus absolu Wade a parlé té Wade limu wax il a parlé en faveur de Sonko parce que nak dret dafa fort té gandjol bi nak mamou Abou Ousmane Sonko la nak dret dafa fort dé té gandjol bi nak mami Ousmane Sonko la sen yi ngeen di def ngeen di nan tégg ci souf bayé ñu combat yeen ngeen mom le combat de la rue parce que gis nga dans une république man mam jaara fam mako wax seule la lutte libère tay ji lama wax té dama kay waxat mën nako répéter parce que lima wax ci salle bi yépp bari na mais quand même nañu xamni yi amone na fi té bam fi amé may remercier Ndiaye PAI notre frère Ndiaye PAI le gardien des temples Ndiaye PAI le gardien du temple Ndiaye PAI bi nga xamantene les archives de Maître Ablaye Wade de mon côté notre président de l'Assemblée nationale amone na bis bu melni mais xex moko ci guenné c'était en 2001 té bamou ko xexé ba guenné ko ci dafa laté né nañu ma jox document yi tay amul ben député à l'Assemblée nationale bu la mëna wax ni produire nañ document buñ ko jox mu téé ko ci loxom lire ko xam ko xamna ni sax am nañ kersana mais rebalat comme boba tan mom dafa waxone ni li complot le contre sa personne muy en 2001 c'était le président Ablaye Wade kon dama japp ni mom dina amat conscience tok ni li complot le contre la personne de Ousmane Sonko et c'est un complot ñun liñu xam buñ ko waxe dekk bi tak way lool duñ ko wax dañuy nan ni maye bi liñu xam buñ ko waxe dekk bi tak
nous bayi yi ñuy def élimination adversaire politique nga japp Karim Watt téé ko ni amel na nit ñi ay milliards ñu naan deug la ñu naan du deug ñu naan non la ñu naan du non ñu wër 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 ba son gisaluñ la dara abdërem ki ni tay di suñu ministre de l'intérieur qui dit son ministre de l'intérieur Djom hein mom mo don substitut du procureur mom lutax indi wul 100000 milliards yi ñu di non Karim Wade xam nga jouru nawetan remplaçant da ci am boy bu ñëk ba man xam man nak je suis issu du mouvement nawetan xalé dañ dan tass ci grand gradé nan remplaçant yi de l'autre camp quoi so meunon dara téla dugg ku xam nawetan fi nga tatchu remplaçant dañ leen daan wax nan so meunon dara téla dugg mom su meunon dara téla dugg c'est que c'est quelqu'un bo xamantene il est venu tout simplement yow Omar Sow bul xol sama live xawma maké la yoni xawma gennal sort de mon live Omar Sow limay wax yow la koy waxal sax na nga deg ko comme tu es le conseiller du président wax ko ne ko na tek affaire bi ci souf nank ndax du dem du dem du dem xam li may waxate ngi ni du dem pullo wi mo yo wop dum yahata dum yahata dum amul dara lu ci dem pour wax la rek ne len ministre bi su mënon dara té la dugg kon duggul ba heure bi parce que tout simplement ben gor ben nit ku bax dañ ko né éliminer Sonko mune lolu duma ko def parce que nit ku ma gisul ci mom dara duma ko japp gisal nous avons des informations de am nañ information yu mat yu wër yu lèr waaw wacce bék yégal bi récolé bi morso bi ak yoy yoy dafa wara dak nak hein un gouvernement qui marche té nak dama bëggon rek ñëpp xamni xamon na waxon na ko ci commencement ndax man dama xam le président Macky Sall bokku ci gis nga dil bi bu ci bokkom day set wetch billahi day set bi setul dil bi setul man boy ginaaw raay bi sax suñu ma won ma collé dil bi bam gëna set dil bi setul ñepp xam nañ ni affaire yi setul dil bi dafa takasuf bu doon Macky Sall parce que Serigne Touba du ngeen gis souf beut du len fat vous n'allez même pas avoir sur quoi s'accrocher pour libérer Ousmane Sonko billahi dama ko xam xam na ko c'est que dañ ko défaral ben bébé bo xamantene dañ ko dégueul défar bam jek botal ko ko ndaysan té un état ne recule pas motax rek il est obligé de prendre ses responsabilités mais dil bi setul waji xam ngeen bu waji défarone dil bi ay kon vous n'allez même pas venir la poussière venir da ngeen jek jek rek ñu né tias tiax Ousmane Sonko ñew et puis xam nga vis de forme dafa am ci affaire yi depuis le début nan ñu may vis de forme amna bu yag dès le début pourquoi man en tant que honorable député man dem na police def sama plainte de mon propre gré mais police ak gendarmerie amuñu droit convoquer un député sans passer par ici un député nak peut dire man je vais à la police de mon propre gré amna ñuy argumenter nan Ousmane Sonko waxon na fi ci 94 milliards yi mën na dem té duma tagu kenn procureur jar mu may wo mo man mam buso balé mi dem na police porter plainte té kenn levéwul sama humilité parlementaire mais je l'ai fait de mon propre gré mais comme yow yama soxla police yow ba di ma wo té loi yi wax ni que ni amna fo wara jaar demal jaari fofu so fa jaaré ma ñew wuysi la lolu moy dëkk lolu moy farata bu ñu jaawalé woy yi bokkuñu wa bu len jaawalé woy ñaari woy yi bokkuñu dé man ma soxla police man mam jaara jop dem fa ak police moma soxla di ma wo man mam jaara police man mam jaara suma soxla di ma wo xamna fumu wara jaar ak nak limay beuri ay dom police yep nak ndax police mom beuri na fa ay dom trop ndax sama waji bax ci
giren ak lay ci lay tek ci kulé ci kulé ngiglan ma bok ak mom mam waaw taxna ma bari xalit police xamna bis bu may japp ci dina bari commissaire yo xamantene ko ci wo dina am ndirus na ko japp ndax sama yaay la ñuy nak ño xamantene suñu waré def sen liguey dinañ ko def ak abnégation dinañ ko def ak foi donc la police sénégalaise elle est crédible la gendarmerie sénégalaise elle est crédible donc lenn rek lañuy bañ ñu di len ko ñaaxé yeen ñi jakarlok suñu doom yi ak di len dox ak di len door xam len ni seeni rak ngeen di door xam len ni seeni yaay ngeen di door xam len ni seeni papa ngeen di door xam len ni ñi ngi len di yabal ngeen di len door exemple patan est là ki di len yablé tay ngeen di door wala ki muy wax muy yabalé ngeen di len door wala ki jël initiative wax len ngeen door len en 2011 mom ci bopam taxawone ni j'appelle à l'armée lolou du appel à l'insurrection lolou ndax du appel à l'insurrection rek wa kay bobu tam dam ko faté won lolou mo raw sax prenez-vous le combat sera fatal lolou moko raw dafa né suñu waré confisquer le pouvoir j'appelle à l'armée gendarmerie comme militaire lolou sama chambe le président Macky Sall waxon walé mom amul droit appelé kenen amul droit appelé Ousmane Sonko est un député sun ko su xamé ni il est prêt que ñuko yobu à l'abattoir dina def appel à tout le monde donc moi je pense que deug ce pays mérite d'être recadré parce que ce pays est une farce ce pays est une farce hein? Té ñep nañ ko xam ñun nekkunu ci gouvernement bo xamantene am nañ ci jamm wala am nañ ci salam boy noy man bu may dem légui ben RG daf ma top fuma jëm mu top ma xana sama auto bi rek la mënul dugg sama auto bi dama ci nek ak samay boîte net man dama ci nek ma ngi ni fi xam nga mënu fi dugg mais top na ma couloir bi ma gëné ci salle bi mu top ma nit ñi ñow ba ci ascenseur bi top ma xamné buma dé top ma yegg sama escalier ba xam dina ma top bama dem def sama déclaration ci presse sama président def déclaration ma ubi sama live waxtan ak sama nit parce que bobu légui waxuma kenn ndax buguma waxat kenn ndax liko waral xamnako ndax xeyna japp nañ ni les gens me chargent man personne ne peut me charger nga ces appels qui me vient de partout ñeu lañu yaakar c'est vrai yaakar forna mais man ma am sama détermination bok ni ma mel yalla momako bindé biñuy fal ay doomu adam en 2007 2000 en 2017 biñuy fal ay député sur la liste de l'Italie il y avait Mame Diara Fab PDS il y avait quelqu'un bo xamantene ay ñom mburok sow lañ légui sax ñen ñi la wax mburok sow lañ sama chamiñ Ibrahimou mais la ak ñi nga xamanteni ño ca nek ñoo legi mu rok sawlañ mais après nga fa won hein donc ñom benen coalition ba nga fa won on était presque trois potentiels candidats hein il y avait la liste de Ousmane Sonko aussi l'Italie a choisi Mame Diara Fab gis nga ce que je suis devenu actuellement c'est grâce à l'Italie que je le suis devenu bu fekkentene sama jikko bokku na ci nak mais suma ñëwé fi tay yalla xamna ak yoonent bi ak serigne touba dama koy santé hein ki nga xamantene moy le président abdoulaye wade le président karim maissa wade ko santé wa italie de ko santé wa espagne de parce que ñëpp dañ ma téyélé ñëpp jappalé ma ousmane sonko avait sa liste donc tay xex bi nga xamantene war amna war nañu def khalifa sall ni xana da ngeen fatte bo même taxaway la amone levé de humilité parlementaire de khalifa sall sama ñaari jaaro or ñoo ci rir ñaari jaaro khalifa sall bam génné kassok légui wowaguma téléphone ni ma bonjour honorable député ma sœur wax deug yalla dé rafet na gisoon na sa taxaway té dama ci jappone sama ñaari bag or la la wax ñoni may ci bir salle bi ndax
dama door table yi tatchu bagui yor wat ñaari jaaro ñoni fess soxlo mako ndax namuma dara a jek duko wax dañ la koy waxal waye man namuma dara ndax sa yi mu xeyé ñi ngi may jox dima jappalé kon xex bi kenn duma ci sarjé lu tolni malik yawmidin parce que xex la ba nga xamantene yalla momako natto yalla momako bindé man buguma injustice man namuma injustice man injustice la beugul la wax té duma du tax kenn munu ci changer sama jamais de la vie sama comportement et puis attention aux fake news maki apaise la situation gis na ko légui ci ben ki buñ mako yonné amu dara luñu apaiser ban apaiser kay moy commission ad hoc bi amul won ben valeur amul ben valeur juridique amul won raison d'être ngane nañ ko arrêter lolu moy apaiser la situation Omar Sow lolu sa mentor né ko apaiser la situation actuelle du pays kenn waxatul corona mangi ni masque bi sax mo ngi ni ma tek rek légui la ko tekki pour live mais kenn waxatu fi corona et puis distanciation amna parce que man rek ak sama dom bi may dawalal ñoo nek ci auto bi pour ne pas dire chauffeur parce que xam nga man les langages vulgaires j'aime pas hein donc je pense que gisuma lan moy apaiser situation bi ludul li té ñu bayyi di def ci suñu communication di wax suñu sëriñ ci ñu bayyi suñu sëriñ ci waye Ousmane Sonko Khalifa Sallum Barki Demb mi la la ko Ousmane Sonko opalé bi sëriñ ci ñaané président Macky Sall dafa nangoo dafa lank mais man sama candidat Karim Watt man sama candidat Karim Watt hein mais lan la ko Ousmane Sonko opalé politiquement mais Ablaye Watt lan la ko Ousmane Sonko opalé politiquement et mouridiquement sax suma nexem xoko mais Serigne Cheikh Sidi Al Mukhtar Mbacke famu teub yalna yalla yokku leram ci mom la Karim Maissa Wade djeblu Serigne Moustapha mi moy serignam tay mais dafa ñaan Macky Sall ba tay mu teud mu lank mais sunu serigne ci ñi ngi ñaan c'est que serigne fi nous sommes gouvernés par l'spirituel et le temporel donc dans ce pays l'spirituel dafa am nu mu mësse jouer dafa mësse jouer un rôle prépondérant dans ce pays tay dem nañ ba l'spirituel xama lan len di doy ay gamu nga def sa ñetti auto jitlé 24 auto dem tok ni señ bi ziar na la magal nga def sa fukki auto juroom ñaar dem tok ni señ bi ziar na la mais señ bi dal mënu la wax lo deg yow señ bi mënu la ñaan lo nangu légui nak ñi wax ci dëkk bi naan ay na señ ci wax ay yoy ay faux débat nañu bayyi suñu señ ci waaw nañu bayyi suñu serigne ci du leer la lay wax nañu bayyi suñu serigne ci ñi ngi ñaan suñu serigne ci ñongi ñaan de ñongi ñaan liñu mën man mi demb minuit la exi sama kër joggé Touba fi nit ñi di dem yépp xamna ni RG yaang may top ndax sama auto bi dafa neex xamé ndax bañ mu xamna mu bëgg lu chic ak lu baax bañ mako joxe mu nek auto bu ñuul bobo bo awma dara de bobo japp dañ ni awma dara de e bo ma lay dogo joge e ma nga joge Italy ñew ak sama tout mais dama ko def ba nga xamanteni boko sene ci 165 auto yi dang koy xamé donc xam nañ sama auto bu baax suñ ko bëggon tal légui tal ko buñ ko bëggon lak ko mais du sama alal du alal état l'importance moy buñ koy lak wala ñukoy tal bu ma fekk ci bir auto bi rek ndax man mom buñ ma mënon ray bala boba bu soba yalla duma ko fekk mais yalla mi kun fa yakunu mo len upp doole timiri junni yoon waaw wa Sonko rek man ab Marianne Touba Diop man Ablaye Wade rek ci carton yalla gënëntu bi ah man day Karim rek lolou dafa leer lolou du wax bi tay moy ñu waxtane rew mi waaw man mom li leer moy wata si ñuy gis suñu mar suñ ko day def nañ ko def mais nañu ma bayyi ak sama jamm rek bayyi Ablaye Wade ak jammam bayyi Karim Maissa Wade ak jammam mané sama jamm bi mi rew ken xamul lu mu doon
Ce pays est une farce, mais une vraie farce. Yow ken du wax yow politique bu wax ngeen ko pour lan may wax hein kenen ku wax ngeen depp ay waxam lama waxon lay waxat ca bande bu ñeuk ba ndax mom moy samay wax waaw moy samay wax te duma ci changer combat bi ma engager sama morom yi DPDC engager ko na ñepp xamni ñun ñoy nekk ci bir salle be bu ñuy door ñun lañuy door bu ñuy sagal lañuy sag fatlikou ngeen bub mi mëss nañ ma ci door nak bobu dañ doon door Serigne Abdou Mbacké ci sama serigne la te man mouride la akan Serigne Touba la yakar kenn du neewal doole ab mbacké ci sama kanam ma jaay la sama bakkat te dama doon atté sax nak far yalla def waxatuma la lenen te ñun budul Ablaye Wade gis nga man buma Ablaye Wade newon Mame Diarra ne marche plus mot sur cette affaire de Sonko la ah da ngeen di xamné sama kilifa mako wax té ku nek sa kilifa bu la nénel pat da ngay né pat du deug mais daf leen dank nak buguma ngeen nek ci internet bi di wax Ablaye Wade lu ko neexul buguma ko té neexuma té dama leen koy wax kat na leer Sonko sama dom la suma xarit la moma bëgg wallahi alazim yalla xam nako wallahi daf ma bëggal bopam manam man xam nga man genre no stress yoy la yeen da ngeen comprendre affaire bi man genre no stress la man damay dindi stress waaw man damay dindi stress donc Sonko dafa nek nit bo xamantene xam na ni man damay dindi stress la wax ta bu bëgg ba pare def ba yaayam du deug muy sama xarit yalla def na ni nak li ma kay jappel bama kay wax amuma ci sax won digal mais dama la ni duma sétane kenn kuy man kenn mu sax munuma manipuler ga dama len di wax rek xam nga dama def supposition nit ñi nañ comprendre entre supposition ak li nga xamantene mom moy deug ndax xam nga président Ablaye Wade du mësa taxaw ni nit doomu adama bayil défendre nit du ko mësa wax ci aduna mais dama def supposition quoi par exemple man sama papa ni ma won bu génn kër gi yeen bu len sen papa ne bu génn kër gi yeen bu ngeen len nexé génn la mais man sama baye ba daw dafa am bo mësa ni sa ñaari pied tank mu wéranté buntu kër gi ci bir lay tok man ko am kilifa la dama ni deggu ak am kilifa duñu ben man dama am kilifa té sama papa dafa ma wax ni ma am kilifa moy li am solo soko amé am nga solo soko amul am nga solo am kilifa rek ma indi fi ma nek suma amul len kilifa yeen ñepp kenn duma ci xam dama am kilifa dama ni man dama am kilifa ba fi ma tok sama mag bu jigen buma bokal nday ak bay ak sama taw bay hein ñomay wax Mame Diarra fam defal li Mame Diarra fam demal fi Mame Diarra fam bul dem fi dama ne batay aw fam ak mor fam ñomay wax Mame Diarra fam defal li Mame Diarra suma xeyon plénière ba aw fam ni ma sa ñaari pied tank bu mernte bu tukari duma genn pour wax la rek ki wax nonu xawma message bi ñu may wax nan ma amna ku nan kon deggu wo man sama deggu ne plus à mesurer soxlawuma dara man sama bëggoon ay millions amna ko bu yàgg waaye dret